Mais lima venu tay nak mais du lu neex sax mais ndax kuma mi tok mais Sénégal yépp mais ko wax mais munu ma sa dom la mais ñepp yi xam ko mais kumbe du woné ko mais yakara bima koy xam mais bima koy sétane mais bobu kumba ay 14 ans 15 ans la wara mais ba fi nak ñu toll mais mu jël may def ma bayam mais ta mom mais amna ci ci aduna bi de mais fepp lañ koy réclamer mais ñepp ko xam mais kon nak mais artiste bu démé nonu mais mu jël ma ni ma may bayam mais ta muy lu wër mais tay ci bi mu jox mako mais dana ci am fierté mais lolou motax ma diko revendiquer mais ku wax it manela ku mbaga wala sama dom la mais sama dom akan mais ndax ma jox cieur bi mais ma nanguko mais yayam ak bayam it jox mako mais je regrette rek defalumako dara nak mais xeyna amona yene bi waye nak mbir ni mu demé né nak ni warona fekk né ma défal ko lu ñëpp di gis waye nak kumba du lolu mo nu bolé.